xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara. niñ ko bokk xam ne mi ngi feeñ ci jamono wax nañu ne 1833 moo gën a siiw war a dëppoog léegi 1249 ci ati sëriñ si wala 1250 ci ati sëriñ si mi ngi feeñe nag Jolof ci wax ja gën a wér waaye ne seen cosaan nag ñu ngi soqee ko Fuuta Tooro ci dëkk bu ñuy wax léegi Gollare am na sax ñuy wax ne Mbàkke Bawol waaye faaw nga war maa kii rek histoire rek ndax wax ju nekk kenn du ko dàq lu dul firnde waaye kenn du ko saxal lu dul firnde waaye li gën a wér daal mooy Jolof jooju daal foofu la feeñe maanaam waaye nag seeni cosaan bu ñu leen toppee ay futanke lañ ci dëkk bu ñuy wax léegi Gollare foofu la ñu jóge woon moom soxna Jaara mii nag xam nañu ne yàlla dogal na am na rakk ju jigéen ku ñu wax soxna Mati Busa waaye am na mag ju góor it ku ñu wax léegi Sëriñ Buso bi mi nga xam ne kon ñoo mooy nijaay Sëriñ Tuubaa kon soxna Mati Busa nekk ba tey ndey ju ndaw ci ni ko wolof di waxee mujj ci ku tedd gi Seexul Xadiim waaw xerawlu leen nu sant soxna jaara ngir moonu may li tax nu sampi daara bu leen ma tàngam loo bu leen ma tàngal bu leen naxal